mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi taw yi nga xam ne ñu ko doon xaar am nañ ko ci digg réew mi bët saalum réew mi ak ay gox ko xaar yu bëri diggante Cap Skirring ak Ziguinchor juróom-ñetti fukki millimètres ak ba juróom fukki millimètres am nañ ko ci gox ko xaar yu bëri digg réew mi tam am nañu ay taw mais taw yu xaw a yem du taw baax mais nag taw yoo xam ne ki xaw naa tooyal tuuti suuf si diggante Ndakaaru Diass côté gox ko xaar yu bëri ba côté Tëngéej sax ñetti millimètres ak tegal la ñuy am Dakar nag Dakar Yoff daanaka ay bis dañ fi am ak gox ko xaar yu bëri loolu nag ànd nag situation boo xam mi ngi ko ne di favorable mais ci bët saalum réew mi ak penku réew mi loolu nag ànd nag tamit tàngoor boo xam wàññeeku na bu baax parce que boo leen xoolee 40 degré ñeent fukki degré ak lu tegal yooyu wàññeeku na fanweeri degré ak lu tegal rek la ñuy am ñu xool nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñu xaar ci xam ci taw bi ak tàngoor bi ay niir yoo xam ne nañ ko am mais niir yu gisaay bi ba nii fi ba tey niir yoo xam ne dina wàlli géej ak daal di commencé am tuuti ay loo xam ne mën nañ ko am ci bët penku réew mi mën na wàll ba côté Casamance bi tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngoor guddi gi nu muy demee tàngoor guddi gi daanaka ci côté penku bi diggante Podor Matam ba côté Bakel lay gën a ràññale ñaar fukki degré juróom ñaar lay am Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom mais fi muy xaw a tane tuuti mooy Thiès mu am ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee bët Saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré ñeent la ñuy am penku réew mi Tambacounda na am ñaar fukki degré juróom Kédougou am ñaar fukki degré ñeent ak ay taw yoo xam mën nañ koo xaar diggante Kédougou Tamba diggante Kolda Ziguinchor ba Sédhiou mën nañ ko fa xaar ak asamaan su niis yoo xam ne mën nañoo am ay gox-goxaan yoo xam ne mën nañ fa am ay wis-wis diggante Ndakaaru ak Thiès tamit asamaan si na niis lool na xaw a leer tuuti nag diggante Louga Ndar ba côté Podor ëllëg nag ñu xool nu muy demee maanaam ci alxames bi tàngooru bëccëg gi nu muy demee tàngooru bëccëg gi naam wàññeeku na mais fi muy gën a amee doole mooy Podor na am fanweer degré juróom-ñett fanweer degré juróom-ñett nam nañ ko am Louga am ko fanweer degré juróom-ñett fële ca Ndukumaan fanweer degré juróom-ñett ñu am ko Bakel ak asamaan soo xam ne dina leer payen say kat jant bi feeñ bu baax Ndakaaru mooy xaw a tere tuuti ci tàngoor na am fanweer degré ak benn bu ñu demee ba ci bët Saalum réew mi foofu mën nañ faa xaarandi ay taw diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda ak asamaan su niis ak fële Tambacounda ba Kédougou tam mën nañ faa xaar ay taw foofu nag tàngoor wàññeeku na parce que fanweer degré ak juróom benn ba fanweer degré juróom ñaar lañu am ci gox-goxaan yu bëri donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tekkaaral bi am nañ ko tuuti ci bët gànnaar réew mi mais nag ay taw nañ ko xaar ci bët Saalum réew mi ak penku réew mi taw yoo nga xam ne amoon nañ ko ci digg réew mi nag yooyu peut-être ni ñu koy suivre ba tey parce que situation bi dina favorable encore ci njeextalu ay bis bi nañ ci ñëwaat ak yéen pour communiquer mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay informations yi ñu xam nañ ko gën a ràññeetle mbokk yi loolu lañ leen tey leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam